sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci Shaabaan muy weeru baraxlu di juróom-ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru février ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom ñaar fukki fan ak juróom-ñaar tey dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. ñaanu bés bi maa ngi muslu ci waati yàlla yu mat yi ci ayu lépp lu mu bind. a'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq. a'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci ak njabootam te man maay ki gën ci sama njaboot. xadiis bi ibnu maaja nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xayrukum li ahli wa ana xayrukum li ahli. rawaahu ibnu maaja. waxtu julli yi suba waxtum dana tàbbi 6h11 juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak benn, tisba 13h47 benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, takkusaan 16h47 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar, timis 19h16 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom benn, gee 20h27 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h26 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, di so 19h12 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñaar. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.